waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar bu baax a baax nuyu ku nekk turam ak santam di wax yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo di nuyu nag suñu grand Djily Niang di nuyu encore aussi une fois grand Talla Niang di nuyu nag suñu Serigne Dame Diouf lambaay bi di jëlee sama nuyoo di ko teg ci loxo waa axlu fans club Ndongo Lo bi ñëpp bàyyiwuma kenn di bëggee ñëpp nag di wax nag ndeysaan le 16 janvier jot na bis ñu yitte di yitte fans Ndongo Lo le 16 janvier mu ngi nag ndeysaan bis boo xam ne si tamit dañ ciy ànd rek ñaanal Ndongo Lo mu Serigne Fallou Mbacké may bëggee gaa yëpp di wax tamit ndeysaan comme dama defoon ci audio ba rek képp ku am looy jaayante ci le 16 janvier bi mën nga jokkoo ak Seny Faye ci 00221 77 017 60 58 le 16 janvier nag incha allah daañu ànd ñaanal Ndongo Lo mu Serigne Fallou Mbacké fii nii ci Pikine tali bu bees deuxième revue na ko ñu jumaa Diallo Masina bi rek dañ koy ñaanalee fii Pikine deuxième revue na tali bu bees ko ñu Ndongo Lo quartier Daaru fi Ndongo Lo juddoo yaroo fa fekkee fa baax may bëggee gaa yëpp nag di wax ni gaa yi RV le 16 janvier incha allah yàlla ñu yàlla may fekkee ak tal waaw ak wér gu yaram di wax tamit ndeysaan moom rappel la numéro bi rek képp ku am looy jaayante c'est pas forcé ku am looy jaayante rek suñu borom rek tax yéen a ma gën a xam yéen Baye Fall yi mën nga jokkoo ak Seny Faye ci 77 017 60 58 kon gars yi incha allah ba le 16 janvier ñu ànd ñaanal Ndongo Lo mu Serigne Fallou Mbacké jaajëf gars yi